jox kàddu gi madame le premier ministre présidente Aminata Touré. jërëjëf man muy wax ak yéen dama bokkoon ci collectif des candidats spoliés defe naa ne maa ko sanc ma dem conseil constitutionnel ñu foqati sama parrainage jaay ma doole tey maa gën a taxaw ci Sénégal pour que ñu am élection le 25 février 2024 ndax li may bañ mooy ñu taafantooma man pour violer la constitution li may bañ mooy ñu taafantooma man pour que Macky Sall desaat fi boo xamuñu kañ ku fi dugg ci report élection na nga xam ne ubbi nga la boîte de Pandore bu ku fi reporter élection ñu ngi ci vide constitutionnel parce que président Macky Sall le 2 avril 2024 ci lay pare ci nguur gi loolu la constitution wax kon may wax sama naataango yi nga xam ne jàpp nañ ne ils ont été spoliés loolu mu ngi sunu ginnaaw nanu fàttaliku xale yi nga xam ne dañu génn di manifester seeni droit ñu boom leen ñooñu gën a métti la situation defe naa candidat yi nga xam ne dañu foqati seen droit à participer à l'élection Ousmane Sonko fàttaliku leen ne ñaari yoon ay juge jox nañ ko décision pour que mu bokk sunu candidat ñun ba Diomaye Faye ma nga ca kaso ba kon fii ay violation wu droit rek ñoo fi am li ko mën a arrêté mooy ñu dem élection le 25 février ñu débarrasser wu une fois pour toutes de ce régime qui est liberticide régression démocratique massa am ci Sénégal depuis ces 2 ou 3 dernières années massa am la communauté internationale soxna Yacine wax na ci anglais pour ñi dégg anglais parce que bari ngeen fi à la communauté internationale vous avez une obligation d'intervenir parce que nous partageons le droit international tous ensemble le droit de participer dans des conventions que nous avons signées en tant que Sénégal. Vous avez déjà déployé vos observateurs parce que vous avez considéré qu'il faut tenir l'élection à date échue. Mais il faut que vous alliez parler au président Macky Sall dans la nuit. Il ne sera pas accepté demain qu'il nous dise qu'il va reporter l'élection. Ce ne sera pas accepté par les Sénégalais. Nous les appelons parce que nous aussi, ay leaders lañu lu ñu mën danañu ko def. Ñun ñi seeni yaay seeni bàjjen seeni papa ñuy woo tous les jeunes nous appelons tous les jeunes à manifester à exercer leur droit constitutionnel si on nous dit que l'élection ne se tiendra pas c'est notre droit constitutionnel de descendre dans la rue et de manifester contre tout report à l'élection présidentielle kooku ñun ñoo ko wax fii ndax nag li ñu gis mooy ba mu bëggee 3e mandat dañu génn taxaw mu dellu ginnaaw malheureusement xëy na loolu la xam constitution bi daf ñu may ñu manifester bu nu fi déggee violation constitution suba ñu ne ñu dañuy reporter élection bi dañu war a génn exercer notre droit constitutionnel et manifester parce que mënuñu koo nangu tey mënuñu koo nangu ëllëg loolu mooy la situation actuelle ñu ngi lire sànq ne am na ñu demander pour une proposition de loi pour le report des élections mais loolu fan lañ ko mës a gisee fan la ñu mës a gisee benn loi boo xam ne mooy jéggi constitution bi fan la mës a am ci Sénégal ban façon droit la ñuy dund fii ci Sénégal ban loolu nag ñun suñu responsabilité la ñun en tant que citoyen en tant que Sénégalais en tout cas nous en tant qu'opposition nous prendrons nos responsabilités et nous appellerons les Sénégalais à prendre leurs responsabilités avec nous Sénégal ñun ñoo doon la vitrine on était la vitrine de la démocratie en Afrique aujourd'hui on est la risée on n'a jamais vu au Sénégal une élection présidentielle reportée ça c'est le bilan de Macky Sall on ne l'a jamais vu à 48 heures moins de 48 heures nous sommes prêts pour aller à l'élection il sait très bien que son candidat sera battu dès le premier tour il le sait très bien mais c'est son problème, c'est lui qui l'a choisi, c'est lui qui a choisi un candidat incapable de gagner. Il le règle dans sa maison là-bas. Il ne transforme pas une crise politique interne à la paire en crise institutionnelle. Et c'est ça le problème.
la commission d'enquête enquête jusqu'à ce qu'elle trouve. C'est son droit. Mais l'élection doit se tenir le 25 février et nous irons en campagne dès après-demain. Et il faut appeler tous nos militants, tous nos responsables à se tenir prêts à aller en campagne électorale et pour battre dès le premier tour le candidat de Macky Sall Amadou Ba. Fofu le réew mi tollu. Yef yi nak fulla la ak fayda du lenen. Fulla la ak fayda. Bu fekkon dañ doon yox yi ca bam bëggé 3e mandat kon batay moy candidat bi. Créer ay résultats ne ma gagné. Nanu taxawé won contre le 3e mandat. Nonu lañu wara taxawé contre tout report de l'élection du 25 février. Lolu nak c'est notre responsabilité. Dañuy jitu waye dañu bëgg suñu doom yi ne suñu wet, bëgg suñu borom kër yi ne suñu wet, bëgg mag ñi ku ci am kattan nga ñëw ànd ak ñun ñu défendre suñu démocratie parce que loolu nag mooy suñu warugar mënuñoo nekk ay démocrate xeex ba fii ay ati at moom ci wàllu boppam moom ñoo àndoon fii place de l'obélisque muy benn vendredi ma koy fàttaliku Abdou Mbow mu ngi may dégg parce que ñoo àndoon man ak Macky Sall le candidat loolu Alioune Tine mën na koo seede am ab président africain bu ñëw ne way dañoo bëgg a négocier pour ñu dàq élection bi mu bañ ba tëdd ci suuf moom ci boppam moom Macky Sall maa nga woon toog muy 48 heures avant l'élection de 2012 waaw àddina di dox ba yegg si fii moins de 48 heures ñuy waxu report loolu kenn mënu ko xalaat fii ci réewu Sénégal loolu duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg kooku c'est notre responsabilité ñuy appeler encore une fois les Sénégalais des villes des campagnes ñu jóg taxaw bu ñu déggee report parce que loolu violation de la constitution la te loolu waruñ ko nangu tey waruñ ko nangu ëllëg maa ngi leen di sant